salaamaaleykum daleen a jàmm ci 221 Dakar problème bu baax mode bi ci gauche bi lu leen di won tey lu yéeme la benn technique de vol par distraction lépp nag moo ngi xew ci kanamu gérant bi moom nag rendu de compte ba minuit passé ci la xam li xew paa bi dafa sàcc benn saaku pauvre reetaanu la nag à première vue waaye doon na lu choquant te war na interpeller bépp commerçant wala bépp sénégalais bu yor boutique que ne l'habit ne fait pas le moine loolu ci weesoo dinañ décortiquer li mbir mi demee pour ñoo mën a xam étape par étape paa bi nan la def ba jël saaku pauvre bi nañu dem seetaane vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax sur ce mën na jublu ci vidéo bi. salaamaaleykum paa bi daal démb ci ay 1h moo ñëw sama place di fa jënd repas sàccaale sama saaku poobar parce que saako la sax ndax poobar ba la ca jógee saako ba la fa jógee parce que matul bu matee 5 kilos ca la yem ci la ko booy bi di jaay muy sëgg di randalaa di xëccaale bagage yi pour mën a jekku saako bi booy bi jaay na ko ba pare may ko saaku repas defal ko ci repas bi mu ko jaay teewul mu koy ñaanaan mbuus li mu koy ñaan mbuus yëpp soxlawul mbuus mi saaku poobar ba rek lay randal gis nga ko daa nag ba mu koy wecc mu sëgg gis nga randal na bagage yi mu ngi noonu randal bagage yi fi mu ne nii fi mu ne booy baa ngi koy wecc wala xëcc na saaku poobar bi gis nga xëcc na saaku poobar bi daa di randalewaat saaku yi ci fi poobar bi nekkoon daa di jëlub repaasam yàkkamtigul dara après ma nga xool ba xam gaa yaa ngi koy xoolum déet ma nga xool ba xam ña ngi koy xool gis na ni kenn gisu gis nga fas na saaku poobar bi ba nga xam ni boo ñëwee gis ko sax da ngay jàpp ni ay bagage am la fasaan na saaku poobar bi gis nga landale na sa repaasam gis nga ko mu ngi xëcc saaku poobar bi xëcc na gis nga jël na saaku poobar bi gis na xale buy ñëw mu tegaat poobar bi jëm ci saako ba gis nga mooy xool fi mu ne mooy xool ba xam kenn nga koy xoolam déet am na lu mu for gis nga ko ci la xool ba nga xam ni kenn xoolu ko gis nga mu jëlaat saako poobar bi mu xëcc saako poobar bi gis nga ko jël na saako poobar bi teg ko ci kanamam saako bi parce que sax dafa diis fi mu ne li muy fas noonu repaas bi mu jënd dina waroon naa dem bu yàgg li la mu jënd ne doyewu ko dara dina moo ngi noonu di fas repaasam te loolu tuuti la gis nga ko saaku poor baa ngi mu teg ci kanam ma ni ko saaku poor baa ngi noonu mu teg ci kanamam. comme niñ ko gisoon dawee mbir mi doy na waar trop te lii nii soo alekul woon caméra de surveillance yi dañ koo filmer duñu mën a am preuve que ne lii dafa am parce que neexu tey imaginer nga gis mag mu toll nii di sàcc plus particulièrement muy sàcc lii di saako pauvre parce que nu muy ñëwee rek si njëlbeen mën nga wàccee sa gar di nga ne kii mag la soxlawul ngay nekk vigilant bu baax a baax fii nag sàcc bi technique bu mu utiliser mu di technique de distraction dafa bàyyi moment bi gérant bi di ko woon ginnaaw si le profito daal di jël sac bi ni vu ni connu parce que gérant bi su tourné dafay nekk si angle mort sàcc bi donc lu ñu fi war a mën a tiré mu di da leen bàyyi xel ki ngeen di jaay peu importe muy mag di xale bàyyi leen ko xel parce que léegi comme nu ma ko waxee woon sànq l'habit ne fait pas le moine te gars yi léegi nii jomatuñu yenn yi installé vidéo de caméra de surveillance yi nekk na lu am solo ku seeni boutique wala seeni magasin parce que ni leen mën a permettre à posteriori ngeen mën a identifier lépp loo xamante ne li fa jotoon a xew te it dina mën a permettre ngeen mën a confondre bépp sàcc boo xamante ne dugg na fa vidéo bi nag ay arrivé en son terme j'espère que apprécié ngeen ko bu baax mu ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax suite suñu ñëwante ba beneen suñ beneen jàngat Sud 221 Dakar